Assalamualaikum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude K yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Ndeye Ndack Touré présentatrice à la 2STV te mu nekkoon TFM ñëpp xam ko ràññee ko xam nañ tamit yëngu yu muy yëngu si combat bi nga xam ne moo koy porté mun nañ wax sax ne moom patriote la di ko jàppale kii di président Ousmane Sonko. Ndeye Ndack moomule gannaaw bu ko mi ko jàppee yóbbu woon ko tribunal wala convoqué woon ko daal di koy bàyyiwaat mu daal di ñibbiwaat këram tey jii si compte Snapam la daal di publier daal di sol yére bu weex def musóoram bu multicolore daal di tàllal ñaari loxo yi yëkkat si kaw mel ni kuy wax victoire daal di bind si suuf ne jàmm ak xéewal rek. Je suis convoqué aujourd'hui à 10h à la brigade de Faidherbe. La peur est un poison qui tue l'âme. Se taire devant cette crise que traverse le Sénégal est une trahison envers la nation. Ne prends pas parti, mais parle. Ça veut dire que encore une fois kii di Ndeye Ndack convoqué waat nañ ko dina dem wuy ji la lañ koy doyee xamaguñ est-ce que dañ ko téye xamaguñ la lañ koy toppee ba léegi kenn xamu si dara. Peut-être fii ak quelques heures wala quelques minutes incha allah dañ xam lan la fa jëlee en tout cas fu mu toll nii ñu bari ñi nga xam ne ñoo ngi di jël di leen yóbbu di leen convoqué. Peut-être c'est normal am na ñu ko gisee noonu am na ñu ko gisee ne jàpp na ni lii lu anormal la parce que dañ jàpp ni ku si nekk rek boo àndalee Sonko ñoo ngi lay convoqué wala nga takk si li nga xam ne manifestation yi amoon na fi temps yëpp jël na la pour nga wuy ji gis nañ fi tamit yeneen personnalité yoo xam ne gis na leen waaye en tout cas bii moom tuuru kii di Ndeye Ndack Touré la ñëpp xam ko ci jàmbaaram bi nga xam ne Sénégal yi bëri kontaan nañ si moom fu mu toll nii. Mbokk internet yi Wassare Célébrité comme ñu koy defee à chaque fois ñu ñaan jàmm Sénégal di ko ñaanal képp ku nga xam ne moo ngi noyyi fii ci Sénégal. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant. Il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes. Yal na jàmm yàgg Sénégal.